direction Espagne sama gars yi Barça wala Macky Sall sa réew a ngoog li ngay bon yëpp Macky Sall li ngay bon ak iñaan jaay sunu géej gi jaay lépp océan bi ak Atlantique bi jëlal lépp ak say lex wallaay yaa bon kii professeur la kii day jàngale kii fi scientifique la kii rappeur la kii tailleur bu mën la liggéeyam ñun ñëpp bàyyi nañ Sénégal ñu ngi nii di dem Espagne bàyyi Sénégal kee jaaykat ciment bu mag la tëj na palaasam dem na yoonam bàyyi nañ la ak sa réew jëlal ma ngi yaa bon waaye nañ dem rek. Jiar kontaane jox cër mbokk àdduna Jiar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité ci seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi ak lépp lu soxal sunu réew. donc di wax ni rek doolay jël ndox la doolay saxaar raay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement la commentaire aimer et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax comme ni mu leen ko waxee rek doolay jël ndox la kon nag dee leen aimer vidéo yi dee leen partager waaye dee leen joxe seen xalaat ci commentaire yi di nuyu fan si club C'est le bon TV yëpp rawatina Sénégal Aïdaratou Mbéri Kaïré Aliou Sarzar ak ki nga xam ne mooy princesse Mia Diallo di nuyu waa Apix sama dëkk di nuyu waa Montréal di nuyu waa États-Unis di nuyu Bouna Sarr l'international borom je réclame 1 million d'abonnés pour C'est le bon TV de Kona la vérité kon na gars yi topp leen Bouna léegi ñu matal 50 000 incha allahu rabbi rek balaa yàgg ñu am 1 million yi Bouna di wax donc di bëggee ñëpp rek di kontaanee ñëpp di wax ni ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dégg jàppal C'est le bon TV di nuyu notre ami notre frère Cheikh Ahmadou Bamba Mboup borom global excellence groupe fële ca Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 institut pour les métiers au métier de l'économie arène bi sécurité mu ngi foofu pour ñi soxla sécurité ndindi service ak lépp lu nga xam ne tamit ma nga fa am na site internet aussi bu fa nekk Sen Vision TV di wax ni Cheikh Ahmadou Bamba Mboup acteur de développement la doomu ndey Pape Modou Fall borom Diourbel mon frère maa ngi lay ziar gars yi tey li ñuy waxtaanee lenn la ci lañ leen njëkk a proposé ci introduction bi muy vidéo boobu ñu leen may ci kanam dinañ wax aussi ci suñuy mbir ñun ndax fan yi Sénégal mu ngi toj ñu jot ay messages yu bëri ñi nga xamal ni ñun dañu jot dégg ni dañu dem Barça wala dañu dem Barsaq xam naa Barsaq bi moom leer na parce que maa ngi toog di wax ak yéen te waa Barsaq moom foofu moom porte aller sans retour la kon nag Barça bi la ñuy leeral damaa dugg ci gaal wala dugguma ci gaal dinañ leen ko leeral incha allah ci fin vidéo bi di wax ni rek gars yi maximum de partage ñu tàmbali waxtaan bi léegi fi ñuy njëkkee mooy may féliciter encore une fois ki nga xam ni moom mooy Mouhamed fa dëkk fële ca Daaru Muxti je pense Touba mu jël meilleur jël coupe du monde jàngum alxuraan maa ngi koy féliciter bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di ñaan aussi Sénégal gépp ñu ñaanal ko di féliciter encore waa Touba di féliciter sëñ Cheikh Sidil sëñ Mountakha Mbacké dalal na ko dégg naa ak sëñ Abdou Samad na ko ñëpp dalal neexal ko tatagal ko parce que coupe du monde alxuraan la jël waaw coupe du monde alxuraan du caaxaan donc ñi nga xam ne aussi ñoo ngi xeexal alxuraan comme niñ ko waxee di dal ci kaw képp ku wax lu bon alxuraan wala yàlla ñooñu it bu ñu amee ndam bu mel nii nañuy neexal ñi ko def nañ koy fësal parce que comme bu dee ku wax ci alxuraan lu dul nga plainte ko comme ni ma déggee sama frère Ndiaye Touba wax ko su amee ku teral alxuraan ku jàng-jàngum alxuraan ba am ci raaya kooku aussi da nga ko war a teral kon nag ne plainte yi di dàqee na seg yi dàqee noonu ci sëñ Mouhamed mi nga xam ne moo jël coupe du monde njàngum alxuraan parce que yaakaaruma ko ci état bi parce que état boo xam ne moom danaan je suis Sarli kooku moom kuy xaar ci moom mu teral waa alxuraan wala mu teral diine yaa ngi nax sa bopp kon jàpp ma ni état bi am nañ jotam waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekkal alxuraan te di jullit te ku attaqué alxuraan ñu jóg ku mel ni Jamra ak ñooñu nañu jóg teral xale bi parce que il le mérite donc ñu ngi koy féliciter bu baax a baax di ñëw nag ci débat bi première partie bi mooy gendarme bi. chauffeur boo leen jógee di ko jiin am na tenue wala état bi day leer jugal dafay vidéo li pusal jóg leen dañ leen aaye ay Versailles ay 16 ngeen di teg regardez est-ce que lii c'est normal ay 16 te clients yi ñoom ñoo ko nangu boo leen jógee dara am fii ngeen koy jiin gouvernement wala ngeen koy jiin ñun am na tenue xoolal ay 16 na war ngeen nangu ngeen teg si ay tabouret ci bus génneel jëlal tabouret jëlal tabouret jëlal yéen a ko njëkk a nangu chauffeur yi mën naa ne sax def ñu dara à cause de vous
yéen a ko nangu seen bakkan la waroo leen ko nangu teel gënal tabouret gënal gënal tabouret yi na wàcc ñu teel leen versailles ngeen teg ay chaise jëlal tabouret bi jëlal yéen a ko mën a bañ yéen a moom seen bakkan teel jëlal wàccal indi boo leen jógee jama wàcc leen yéen ñi nga xam amoon place yi bu wàcc leen wàcc leen oh yéen ñëpp wàcc leen xool ay siwoon ngeen toog wàcc leen soros yéen ñëpp wàcc leen yéen ñu dig ñëpp wàcc leen wàcc leen yéen ñëpp wàcc leen ñun amul Versailles bu wàcc leen Versailles amatul droit dañ ko aaye. damay laaj ndax ñi toogoon Versailles ñooy wàcc wàll. Versailles ñëppay wàcc. ñoom place ñoo fi toog wàcc leen. wàcc leen yéen a ko war a bañ yéen a war a njëkk a sauver seen bakkan yéen a war a njëkk a sauver seen bakkan boo leen jigee di ko jiin wala dara ñun mënuñoo xool lépp mënuñoo surveiller oto yëpp ndax tali oto yi dañuy bëri yéen a koy bañ chauffeur bu ñu leen nee yëg leen si ay tabouret ngeen bañ waaw boo leen jigee ngeen nangu ko après dara xew fi ñaan wax yàlla ngeen ji nit ñi c'est pas raisonnable quoi vraiment. gis naa nag ñu koy féliciter gis naa ñu koy sénégalais moom kenn ku nekk sa gis-gis mais man jàpp naa ni du ku ñu war a féliciter man loolu laa jàpp naa ni li mu def bu doon ci réew mu normal la sax moom li mu def rek day firndeel ni nekkuñ ci réew mu normal parce que bu ñu nekkoon ci un état de droit qui applique les règles comme il le faut du jar un gendarme qui est dans ses fonctions que nekk ci liggéeyam di filmer preuve pour qui kan lay wan preuve yi et puis li mu wax ci biir communication bi moo gën a suufe ay bu ngeen jugee di ko jiiñ état bi wala di ko jiiñ loi am de toi tenue te fekk yéen la kon déjà il cherche des excuses pour accident yi ak tolof yi ak lii am ci kaw tali bi déjà ñoom il cherche des excuses du man kese du ñun kese clients yi aussi ci lañ bopp loolu la leen bëgg a wan gis naa ñëpp di ko rafetlu naan il est un professionnel il n'est pas un professionnel doo dem ci pays yi am droit mukk pays yi am loi mu dëgg di appliqué wu gendarme di nekk à l'exercice de ses fonctions di filmer pour am ay preuves les preuves pour qui kan la war a rendre compte lu dul appliquer la loi à sa juste valeur appliquer la loi parce que la loi est universelle et impersonnelle il devait appliquer ce que la loi dit bindal ko ay contravention ñi ko def ñu sanctionner leen parce que clients yi suñu gisul woon oto bu teg ay 16 clients yi duñ ci yéeg oto bi teg ay banc bu fekkoon leer na ko ni su tegee benn banc ñu sanctionné ko njëgu maanaam client yëpp daggal ko contravention mu fay ko benn yoon kenn dootu ko defati kon lu dëng ci yéen réew mi yéen la lu baax ci réew mi yéen nag su ma ko waxee mooy l'état mooy nguur mooy seeni supérieur parce que li ngeen nekkee ci kaw tali bi xam nañu ko teggi tuuma nag li am dëgg mooy nekk waroo leen fi nekk di teggi tuuma da ngeen fi war a nekk pour exercer la loi balaa may dégg naa la ci sa biir waxit ngeen ne munoo leen def oto yi koy def yëpp munoo leen ko def clients yi ñoo leen war a jàppale client bu ci bañ a yéeg say morom yéeg on peut pas sensibiliser toute une population d'un seul coup client bu ñu ne kaay yéeg ci Versailles yéegoo keneen day yéeg li ngeen war a def mooy yéen ak borom oto yi yéen a ko séq du yéen ak client yi yéen ak borom oto yi yéen a ko séq su ngeen leen ko tere woon di leen teg ay sanction kenn dootul dugal di banque ci wala Versailles ci oto kon client bu ko gisatul du ci yéeg kon arrêtez de se justifier beneen bi su ngeen ne mënu leen jàpp oto yi koy def yëpp mais pourtant xale bu bind Facebook xam ngeen fu mu dëkk da ngeen koy dem jàpp ji jëndi ko defeere ko ñaata nit ngeen defeere ñaata innocent ngeen defeere parce que dañoo commentaire Facebook wala dañoo commentaire WhatsApp wala dañoo commentaire lu neexul njiitu réew mi wala dañoo wax benn wax bu neexul njiitu réew mi ngeen këyir ko fekk ko fu mu nekk jëli ko wala ngeen koy wër kon bu ngeen ni ngeen amee rigueur ci ñiy wax li neexul nguur gi di révéler ni ngeen amee rigueur boobu di leen traquer di leen jàpp di leen fëkki guddi di leen jëli su ngeen ko amee rigueur ci kaw tali bi lépp luy anti code wala lu code nanguwul wala lu ngeen tere les interdits chauffeurs yi dinañ ko bàyyi. kon dans un pays normal rek mooy wane ni Sénégal c'est pas un pays normal homme de tenue du nekk di def liggéeyam di filmer naan waaw lii dama koy filmer ak làmmiñam bu mel ni làmmiñu malaaka mel ni ko amul formation di tali mel ni civil ay kenn leen gis nga saisi kon
lii rek day wane ni réew mi normalul te bu dëngee yéen a ko dëngal parce que lii bu ngeen ko defee du lii moo koy faj mooy filmer ko naan jug leen ci saisi déedéet 1000 francs yeeg 2000 yi ngeen di encaissé ngeen war a baax corruption bi ngeen nekkee ci kaw tali bi ngeen war a bàyyi chauffeur si respecté leen ngeen di daggal nit ñi ay contravention boo demee Paris wala nga dem dëkk yi nga xam ne loi moo fa am dañ lay bindal këyit kenn du fa jéggi loi parce que xam nañ ñu doomu président sax bu fa jéggee loi ñu bindal ko contravention taxe yu dañ lay dagg-dagg yu metti bu boobaa dootoo ko defati mais bu fekkee ni dañ leen di neexal leen ba heure bu leen neex ngeen jàpp benn oto filmer ko naan waa ñoo ngi def suñu liggéey clients yee ñu jàppale nan la leen si population bi di jàppale la population dañoo sonn la population dañoo jaaxle dañoo xiif dañoo kii amul leen leneen lu ngeen leen di reprocher lu dul li ngeen war a def yéen ngeen def ko lii du responsabilité benn client bu dee clients yi am nañ ci responsabilité bariwul seen responsabilité yéen la état bi ak yéen ak transporteurs yi yéen a war a am discipline ci kaw tali bi clients yi dañuy discipliner par force yéen a war a imposer discipline chauffeur si imposer ko oto yi clients yi dañuy suivre loolu force la parce que borom oto bi su fekkee il est discipliné ku dugg ci oto bi il va être discipliné forcément mais malheureusement man boog li ngay def nii convaincre ma pour man ay manipulation la gendarme bu yor kii di filmer war a def sa liggéey mu doon sa liggéey nga war koo def ngay filmer naan da ngay teggi tuuma naan nii ngeen di def di ko jiñ état bi di ko jiñ mais attention vous êtes les principaux responsables de tout ce qui se passe dans la route dans le Sénégal sax parce que yi bu bay réeree sax may fay c'est l'état yéen a laaj ñu jox leen yéen ne mën ngeen yor réew mi mën ngeen aar réew mi mën ngeen maanaam Macky Sall dafa ne woon damay waat je jure d'exercer la loi maanaam dañuy exercer yoon kenn du nekk ci kaw yoon da ngay ne waat loolu ñu jébbal leen réew mi ngeen ne di ngeen fexe ba teg yoon ba kenn du nekk ci kaw yoon doxal réew mi comme ni ko constitution waxee nu ko réew mi nu ko texte yi waxee su ngeen ko defee kenn du jalgati kon def leen seen liggéey soxlawuñ ngeen di justifier wala ngeen di photo di yónnee wala ngeen di vidéo un gendarme bu war a def liggéeyam c'est pas important muy photo wala muy vidéo di yónnee man lii laa am lu wax gendarme bi amul lenn lu ma koy gërëm ci li mu def nii pour man sax dafay jéem a bratiner les Sénégalais il fait ton travail li ngeen war a def xam ngeen ko su ngeen ko defee discipline dina am ci kaw tali bi waaw donc man loolu laa am lu may wax ci problème boobu ma ñëw nag ci sama cas vidéo bi je pense que yéen ñëpp gis ngeen ko maanaam vidéo bi pour ngeen dalal seen xel parce que j'ai reçu pas mal de messages nit ñi di tiit di jaaxle naan Kona dafa dem si gaal yi am na sax ñuy jooy ay vocal du ma leen ko mën billaahi ay nit di jooy ñu koy waxtaanee si groupe bi ñu envoyé ma ko man dew ma si benn gaal man ay doomu ajoor la sama ndey ajoor la may malien Mali amul géej sama baay train express Bamako bi moo ko wàccee fii Taten Bambara ca Thiès man xaw ma ndox ci ndey xaw ma ndox ci baay ndox bu passé siwo xaw ma ci dara te tolloowuma aussi fu muy duggee ci gaal nag wax dëgg yàlla encouragé wu ma loolu man encouragé bu ma doon dugg ci gaal sax naa ko nëbb du ma ko wone di encouragé ñeneen du ma ko def loolu je suis plus intelligent que ça. vidéo bi am na 3 ans wala 4 ans suma benn xarit buñ naan Abdou Thiaré ñu dëkk Lamsar dëkk bu yàgg mel ni ay mbokk ba yàlla dogal ñu bokkaat dëkk Apix papaam moo gaañu ñu naan ko Jibril Thiaré ñu naan ko Pa Thiaré waa Apix xam nañ ko waa Lamsar xam nañ ko moo gaañu dëkk ñoojoor ku fay dem da ngay dem ba Jifir soo demee ba Jifir da ngay wàcc oto yi jël gaal bi moo lay yóbbu ba ñoojoor wala Jonwaar wala Fimela wala si Ili loolu yàgg na def na 3 ans ma doon mbalak nag ñu nekk ci kii bi xam nga rek comme ñun dañuy mbalak ñuy kaañoo noonu di tooñ foto vidéo bi yàgg na xam naa gars yi dañ ko indiwaat sur la toile mu tombeel aussi ñu exilé nit ñi gisuñu ñu yaakaar ne dañoo jaar si gaal yi non buñ doon jaar si gaal yi sax dinañ ko nëbb dinañ ko rusa wane parce que bëgguñu keneen di ci jaar dara dal ko bu boobaa ñoo ko influencé te lu mu bon am na ay nit yu ñuy topp am na ay nit yu ñu fan am na ay nit yu ñuy suivre kon ñun duñ def lenn loo xam ne lu doyadi la wala lenn loo xam ne lu ñàkk fayda la suñ tolluwuñu aussi yàlla teguñu natt gu tax ñuy dugg ci ay gaal vraiment waaw wax dëgg yàlla ñu tolluwuñu foofu te ñaanuñu yàlla toll foo xam ne dañuy duggee ci ay gaal Macky Sall sonal nañu Macky Sall toroxal na réew mi képp ku nga xamante ni yaa ngi nekkoon sa liggéey mbir yi di dox affaire yi di marché ñëpp xam nañ ñun liñ nekk yor suñu liggéey bopp xëy na xeex bi jaral nañu ko parce que chaque jour dama doon wax ni ku bëgg a xeex dara il faut nga nangoo ñàkk dara te liberté moo gën a tuuti ci li ñu war a ñàkk ci xeex bi bakkan sax da ciy xaj sama dégg kon Ousmane Sonko yàgg na ko wax imam Alioune Badara Ndao wax na ko te boo xoolee dans l'histoire képp ku mës a nekk di xeex dara am na loo ñàkk
soit que di nga ñàkk liberté soit que di nga ñàkk say privilège soit que parce que combat moo mel noonu yonent mi ngay commencé di wàcc képp ku doon xeex benn mbir di nga am loo nangoo ñàkk di nga am loo sacrifier kon ñun ci loolu rek lañ nekk dañuy sacrifier sunu mbir sacrifier peut-être sunu bopp pour lan pour les générations qui viennent pour aussi sunu njaboot bu ñu nekkee parce que dañ fiy jóge tôt ou tard way wu rafet maay réputation loolu moo gën ay milliards kon gars yi yàlla teguñu nattu wala tolluwuñ fu ñu toll ba tax ñuy dem di dugg ci ay gaal buñ ko dee def sax duñu influencer kenn kon man Kona dugguma ci gaal digaluma kenn dugg ci gaal tolluwuma aussi fu may duggee ci gaal loolu Sénégal la woon vidéo bi def na 3 ans yàgg na man Cheikh Abdou Khadir Djeylani Konaté bambara yi naan ma Gawsu Konaté dugguma ci gaal maa ngi nii alhamdulilah fi ma nekk nag comme ni ma leen ko waxee woon soxlawul ma leen koy wax ku mu neex na xalaat ni fu ma nekk fu ko neex parce que wax naa leen ko bu yàgg àdduna yàlla moo ko moom Macky Sall moomu ko te xam ngeen ni àdduna yàlla moo ko moom parce que li Macky Sall bëggoon ci ñun ak li yàlla bëgg ci ñun bokkul léegi nag li Macky Sall bëggoon ci ñun ak li yàlla dogal ci ñun gis ngeen ko li Macky Sall bëggoon ci ñun dee la wala kaso li yàlla bëgg si ñun moo nekk lii di am nii kon lépp lu am suñu borom la lépp nit day bëgg rek mais yàlla moom mooy dogal kon lépp lu la dal rek xamal ni suñu borom moo ko namm ci yow du kenn moo mën dara ci yow du kenn moo la mën a jéemal wala moo la mën a fakkatal ñun fii la ñu nekk dama bëgg yéen it ngeen nekk foofu on avance le combat continue li ñu war a def xam nañ ko li ñu bëgg xam nañ ko ñoo ngi ci nekk ku xamul nag xamul kon nag ñun on est maanaam li anglais bi allemand bi naan wala anglais bi naan am feeling good maanaam am feeling good je me porte très bien macha allah alhamdulilah kon nag gars yi lii laa ne woon naa leen ko indil pour dalal seen xel dew ma barsàq waaw dew ma barsàq dugg may gaal maa ngi ci jàmm bu baax a baax fi ma nekk nag yàlla moo ko moom te am na suuf asamaan mu ma tiim kon maa ngi si jàmm waaw te bu ngeen ma xoolee xam ne maa ngi si jàmm kon alhamdulilah maa ngi bëggewaat ñëpp di leen ñaaxaat ngeen gën a partager gën a abonné jaa ngeen jëf